Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma. mi jël doom def ko muy taarub adduna waaye yàlla mi jël doom def ko muy xéewaluk adduna kon nim nekk xéewaluk alaxira mbokk yi borom bi moo ne almaalu walbanuun ziinatul xayaati dunya kon boole na ñaar tudd leen ni mooy taarub adduna kum ko jox ku ne jox na la taarub adduna muy alal ak njaboot almaalu walbanuun ziinatul xayaati dunya waaye lim nekk njaboot ak alal li muy nekk taarub adduna wal baaqiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika thawaaba wa xayrun amala fexe ba njaboot googu na nga def lala ca war ba wàccoog ñoom mbokk yi borom bi nee na loolu moo gën topp njaboot gi di ci taaru rek ak topp njaboot gi di ko yafal rek mbokk yi ñu ngi sant yàlla di ko seedeel ni ko fii ñu teew tam mayoon ñu teewoon ci ajjuma bee weesu yal nañu may ñu teew ay ajjuma ca lun fi teewe yal nañu ko nangul ñoo ngi koy seedeel ni ko amuñu kattan ci dellu si fi amuñu pexe tamit ci dellu si fi kattanam ak pexeem moo ñu fi indiwaat waaye tamit fekk si wun fi kenn ku dul kin fi bawoon ajjuma gee weesu moo woote waat ajjuma gii moom lan wuy si muy kenn ki muy ki ñu fekkutoon bim ñuy bind kenn jàppaliwu ko ci benn côté kenn manœuvre wul ci benn côté mooy chef de maçon bi ci sun chantier yi mooy manœuvre bi tamit moo jaxase ban ba moo jaxeete ndox ma moo bind doomu aadama kenn fekku ko ci lenn ba koy jàppale ci lenn muy jalla jalaaluhu wa azza kamala ñoo ngi koy seedeel nag foofu la ñuy amee jom ba mu tànnut kenn mu koy jàppale ci wenn wàll ci suñ jëmm ji falan fas yéenee am jom suñ jëmm ji duñ ko boole kenn ca moom ndax bu bëggoon kenn ñu bokkaale ko ci suñ jëmm ji ba muy bind dana woote kenn ku ko jàppale ci loola mbokk yi borom bi nee nañu ñun man ak yéen saa yun jaaxlee jiiñ ko waaye saa yun génne ci situation yi fàtte ko saa yu nekkee ci situation nee na moom rek la xel di daj benn nee na mu fekk la ci jéeri baa mu fekk la ci géej saa yoo nekk ci situation sa xel kenn lay dem muy moom turu kenn doo ko fa woo doo bàyyi xel kenn doo daj kenn ak lu koo ko màgg-màgg ci yow doo ci xalaat nee na moom rek ngay teg waaye bu la xettalee ba génn la ci situation nee na nga jiiñ ko keneen wa iza massakumu durru fi lbahri dalla man tad'uuna illa iyaahu doo nangoo wax ni kenn moo mën a taxaw fii dimbali la illa iyaahu moom rek la sa xel di dem waaye falamma najjaakumu ilal bar bu sa tànk génnee ndox mi ba tegu ci tefes ji aradtum wa kaana al insaanu kafuura mu ne cey nit a ma jaaxal wa kaana al insaanu kafuura bu situation taxawee mu dàq liggéeyu ndey teg ma man kese dàq baaxul sëriñ teg ma man kese waaye bu tànk ya tegoo ci kaw tefes mu jiiñ ko liggéeyu ndeyam ba sëriñam mbokk yi man ak yéen la borom bi àndandoo di wax ak ñun ci laaye boobu ni nan gore ñun ba nin amee woon ful la ci géej gi jiiñ ko moom kese buñ génnee ci tefes gi nañ ko jiiñaat mbokk yi ñoo ngi daje tey ci bind bu am solo bind boo xamante ni dañ koy sof ci bind bee wees woon mooy ñu ngi doon laayante biir ci ngóor jigéen ci ajjuma gee weesu waaye mbokk yi ngóor jigéen day mel ni dana am yu bari yu ko jur bokk na ci ñàkk a yar njaboot gi mbokk yi ki mucc dëgg mooy ki mucc dugg àjjana njabootam ànd ak moom muccaale dugg àjjana waaye ki am bénéfice dëgg mooy ki dugg àjjana ay njabootam wër ko muy dund ak ñoom ci biir àjjana waaye mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na ngeen di teral seenu njaboot ñun ko ñu nuy teral la njaboot gi mu ne na ngeen fexe ba yar ba rafet akrimu awlaadakum wa ahsinu adabahum na ngeen teral njaboot gi teraanga gi nu muy demee mu ne na ngeen fexe ba yar ba rafet mbokk yi bokkal yàlla
ndax ab yar dafa laaj lu baree bari ba tax ab yar munta ñàkk ci dundug nit ki daruriya la yar munta ñàkk ndax yàlla moo ne ñu kuunu rabbaniyin bima kuntum taalamuuna alkitab bil wars bima kuntum tuallimuuna alkitab bil hafs wa bima kuntum tadrusun kuunu rabbaniyin na ngeen nekk ay yarekat waaye borom bi waxul kuunu mut'imun na ngeen nekk ñuy yafal rabbaniyin la wax na ngeen yare waaye waxul na ngeen di yafal nan taxaw ci laaya bi kon kuunu rabbaniyin na ngeen di yar ana lu tax yàlla jox la doom ba pare ni na ngeen di yar mooy bi mu lay jox dalaa jox këyit gu weex tàll bu amul benn taas amul benn taq-taq nga tudde ko nga nangu ni noonu la tudd ba tax nga tudde ko leer muy liir bi génne leer gi ñu jox ko tur lu tax nga nangu ni leer la dara da cee taqagut dara da cee toqagut dara da koo tilimagut moo tax nga tudde ko leer génne leen leer bi ñu jox ko tur mbokk yi bi nga ci jotee nag la yonent bi nag defal attention lu ne jéem nga ko pour am ko bi nga ko yeexee am fu ne dem nga fa pour ñu ñaanal la waaye nara leer ni nag yaa ngi yor responsabilité nag buñ la nara laaj ëllëg kullu mawludin yuladu ala alfitra ku judd ku ne dangaa set ni perkaal buy ni doog a liggéey ku judd ku ne dangaa mel ni kayit gu weex guy doog a gane adduna guy doog a génn ci isinam kon nag environnement bi muy yaroo ñaari waajur yi ko yor kilifa yi ko wër ñooñu nag ñoo war a bind ci kayit gi lu ne wàccoog yàlla ëllëg bis penc bind ci kayit gi lu leen di yàlla di condamné mbokk yi ndekete doom kayit lan la jox la xalima ni la bindal xoolal nag la ngay bind lu mu doon fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi doom ja nag falee jaare muccaale baayam waaye doom ja mën naa bañ a mucc baayam tamit du mucc walxiyaasu billah moo tax alquran ni la fexee la mucc yow waaye mucc gi rek ci yow du jaajëf te du njàmbaar na nga mucc waaye na njaboot gi tamit mucc qu anfusakum waaye wa ahlikum naara fexe la góorgóorlu ba doo am appartement ci sawara waaye na nga fexe ba xale yi tamit duñ am appartement ci sawara mbokk yi gannaaw nag njaboot gi moom këyit gu weex gun ñu jox la di ñu ca bindloo dafa laaj borom bi dañ koo laaj ni ko lu nuy bind mu ni bima kuntum taalamuuna alkitab li alquran lamboo sunna lamboo ko ni ngeen ma ko bindal ci xale bi mel ni dañ ni ko nun koy bind mu ni iqra ñun ko bi ma naqra mu ni bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalam allama al insan ma lam yaalam mbokk yi déglu leen allama al insana ma lam yaalam maay xamal nit lu mu xamutoon maay yee nit lu musta daj maay ubbum xel duy ko ba mu fees allama al insan ma lam yaalam lu tax allama al insan ma lam yaalam wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'a bi ngay gane àdduna indaale woo xam-xam kon nag allama al insana ma lam yaalam gannaaw bi ngay ñëw laa taalamuuna shay'a xamuñu dara bi ñuy ñëw indaale wun dara feruñu ijji laa taalamuuna shay'a dara leen indaale wut allahu akbar te ki ngay liggéeyloo ab sànce nag bu amul xam-xam ndax dana ko liggéey déedéet te ñun dañoo jox sànce bu toll ni adduna huwa alladi ansaakum min al ard waaye wastaamarakum fiha suuf sàngoog lotissé naa ko ba noppi waaye li ma bëgg mooy ngeen taxawal ma suuf tabaxal ma ko ba méngu ni ma ko bëggee istimaar moo tax wax allama al insana ma lam yaalam maa xamal nit lu mu xamutoon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi chaque jour bu demee ba daraja ji yéeg ba kawe day bañ mu gis boppam di ko rëcc da koy bu daraja ji kawe lool ba mu jàngale ba dënn bi fuur
ñépp naan fóoree xuraysin bi fóoree xuraysin mu ne ko wa allamaka ma lam takun taalam de wa allamaka ma lam takun taalam de bu duntu nag man ngir lan bañ mu jël baaraam bi jëm dëndam wa allamaka ma lam takun taalam bu duntu nag man baal xel bu duntu nag man doo far ijji ba kenn di la wér mbokk yi loolu dal yonent bi alayhi salaatu salaam loolu la sëriñ bi wax ci Matlabul Fawzayni nee na day toog di jàngale taalibe yi wër ko dong yi wër ko kenn ku naan ko yaay mag mi yaay kilifa gi yaay ponkale ba am ko agsi ni ko baal njàngale mi te defar taalibe yi ci leneen lu dul jàngale xettilil gaa yi te ba njàngale mi nee na wa kittu lil amdaaxi wal itraa'i ashadu fi taalifi wal iqraa'i min baxdi ma kaada imtidaahu nnaasi yudxiluni fi saraki lqannaasi allahu akbar mbokk yi doomu aadama du bàyyi ma doomu aadama ab yar la laaj bàyyi ma ak yafal la laaj la teqale doomu aadama ak bàyyi ma nan ko nafaraat mbokk yi bàyyi ma boo gis bu ganesee àdduna day mën a dox bis bim gane àdduna bu ko ndey ja maree ba noppi bu ndey ja jugee di dox day dox topp ko xar bu maree doom ja ba noppi doom ja bu jugee di waaxu doom ja day topp ci ginnaawam nag sëlluwa fas kadalik ñooña kon dun doomu aadama moom du gane àdduna dox li ko nan kin yeexal ab doxam ak kin sottal aw doxam ñoom ñaar bokkuñu aw yarin ki nga xam ne daa gane àdduna rek mën a dox kooku moom yafal lan la ci sant yafal waaye ki nga xamante ni daa gane àdduna nag yeex a dox kooko yar lan la ci sant yar ak yafal mbokk yi bokkut waaye ndax dañuy yar ñun loolu mooy laaj bi ndax ñun dañuy yar wala dañuy yafal yàlla moo garante ab yafal wa ma min dabbatin fi l ard illa ala allahi rizquha wa yaalamu mustaqarraha yàlla moo garante yafal ndax ñun li ñu sant mooy kuunu rabbaniyin na ngeen yare mbokk yi nag buñ taxawee seetlu tuuti ab yafal moo ëpp ci ñun ab yar nit a ngi dem ba bitim réew def fa ay at lum yafale lay wër waaye du lum yare lay wër mbokk yi nit a ngi dem feneen ci biir région yi def fa ay weer géej loolu këram lum yafale lay wër waaye wërut technique bu mu yare mbokk yi nit a ngi fanaan guddi jaay ay nelawam ak i nelaw bi bëccëgam lum yafale lay wër waaye wërut num yare santuñu la yafal yar lan la sant mbokki jullit yi yafal googee nag yóbbee nañu nag ay résultats yu am solo yoo xam ne yafal a ko fi indi xale yi tey jii li nuy bàkkoo ak a tiitaroo ak a concurrence ante afaalu tafdil la maa la gën a saay-saay maa la ëpp doole fuuf gétt gi boo demee ñaari kuuy ya loolu la ñuy jaayante bu ko benn bi dañee beneen bi day anyeer wan ko ni ko doole nga doon jaay ana aktharu mink ana aqwa mink maa la ëpp doole fuuf nam ko koy waxe mooy day anyeer di ko waajal ndax lan dañ ko yafal xale bi naan la duma sa moroom maa la ëpp doole dañ ko yafal buñ ko yaroon du la jaay doole jikko la lay jaay waaye dañ ko yafal xale bi naan la maa la gën a wëyu fuuf dañ koo yafal buñ ko yaroon jikko la lay jaay ni la maa la gën a baax fuuf xale bi lay wax ni maa la gën a ëppi pexe fuuf dañ koo yafal maa la gën a maandu fuuf buñ ko yaroon xale bi naan ko maa la ëpp technique gu sàcc fuuf dañ koo yafal buñ ko yaroon danaan la maa la gën a maandu fuuf mbokk yi
Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam romb na aw tàndarma cëgg tàndarma ci mbedd bis xiif lool waaye dani bu ma xamoon borom de jël ko ba àgg ca moom ñaan ko ko waaye réere borom moo ma ci jaaxal te bu ma ko lekkee kañ laa koy gis naa continuer kooku dañ koo yar kooku dañ koo yar Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu jëfandikoo na benn xaalis kak ko joxoon ñëw di ko leeral ni ko nangam ak nangam lay liggéey mu jël baaraam ba dugal ca gémmin ga xooc ba mu ñëw mu wàcc ko ci suuf ni ko xaw ma ko woon dañ koo yar mbokk yi nag yar boobee bokkut ak yafal ñun danañ fexe ba kër gi ligs danañ fexe ba dund gi doy danañ fexe ba portable bu cher danañ fexe ba école bu cher danañ fexe ba particulier bu lay jël di la yóbbu da nga yafal ñun bulletin yi ñuy indil bulletin yi lu ñuy xool matière yi loo ci am waaye jikko ji loo ci am nag mbokk yi ndax bulletin yi am na jikko ji loo ci am matière sàngam loo ci am yaa di jàmbaar ñuqi junni jox la ndax lan am nga moyenne 13 am nga moyenne 14 waaye jikko nag jikko ana moyenne jikko te yow lan la waxoon na nga ko yar yow yaa ngi koy neexal ba lu ne nga jox ko waaye yow xalaati jàmbur ay xalaati jàmbur rek ci nga ko neexale waaye digganteem ak boroomam ndax leer na bismi rabbik ndax leer na ban note nga ko joxagum ci bismi rabbik géographie am na note mathématique am na note français am na note ci grammaire ba ak conjugaison ya am na note bu nekkee ci collège yi ba mu nekk ci cycle secondaire bi ba terminal philosophie am na note mu lay taril ay Socrate ay Descartes ay Aristote ay Farabi ay Ghazali ñooña ñooy ñan ndax ñooña dañ la waxoon bismi Farabi iqra bismi rabbik ndax dañ la woon iqra bismi Platon iqra bismi rabbik ndax dañ la waxoon iqra bismi Aristote iqra bismi rabbik ñu faatu kañ la ñu faatu avant yonent bi gën a àdduna ay 1000 ans nga toog di ko tiitaroo te du la ko laaj bàmmeel bismi rabbik lan lay laaj nga ñëw sa baay nag di ko jox mu yëkkati ay junni jox la ndax yow da ngaa xam bismi Platon bismi Aristote mbokk yi bismi rabbik la ñuy laaj yarekat bu ne nag maa ngi bañ a yaatal foofa waaye nan yëg ni kon góor jigéen yéen doon waxtaane keroog ñàkku bi yar moo ñu ko yóbbe yafal moo ñu yóbbe nit dem ba nangoo nekk bàyyi ma ndax baayam moo ko yafal ak ndeyam waaye baayam ak ndeyam yaruñu ko doon ko yafal ku nu yafal nag ku ne nag fooy duufe rek ngay seet moo tax ñoom fa nuy duufe mooy ci góor jigéen fa ni amee luñ mën a yafale ca ni mën a amee luñ joxe seen baay ab yafal ndax seen baay leen yafal ba nu màgg li ñuy xalaat rek mooy naa delloo njukkal baay mooy lan naa ko yafal naa yafal baay ndax baay yafaloon na ma kon naa ko yafal nu may yafale baay saa ko ceeb nay taaje dëwliñ bi nay taaje facture bi na ko wàcc fu ma koy jëlee nag baax na ndax damaa yafal waaye naa sagal baay déedéet naa sagal baay mooy jomm na maa def ci mbedd lu may xeebe jomm na maa def ci mbedd lu ñuy xeebe saa baay jomm na maa tooñ mag mu may sullil samay bori baay di ma wax sama ndawuk baay ci dëkk bi kooku mooy ki sagal baayam xale bi yar boppam ba kenn xamul ayibi baayam déggul tamit noppam lu ko mag kookoy ki sagal baayam waaye ki baayam yafal na day yafalat baayam nan ko xool xale bi ñu koy bëgg a yafal dan naan ban école ëpp niveau waaye xooluñu ban école ëpp dàq jàngale jikko ban ministre moo dàq jàngale moo dàq defar ay almoir
waaye xooluñu ban ministre moo gën a respecté ay waxam ba heure bu mu la wax boo ñëwee dinaa la ko jox mu jox la ko. ban téyër moo dàq dagg waaye xooluñu ban téyër moo gën a respecté ay waxam ngir lan dañuy yafal. xale ba nag loolu lépp mën na koo am waaye nag day yafalu boobaa mu yor jikkoy bàyyi ma bu demee ba tedd day daal di beru ndax bàyyi ma moom ku ci man dara beru gannaaw da nga koo yafal nag ni ki xarum laa dum bu màggee beru ber këram nag di yafal di la yónnee sab yafal ndax da nga koo yafal. mbokk yi ñoo ngi daaneel Serigne Touba radiyallahu anhu Serigne bi nee na kuy yare na nga dem ba ca foore ba nga tànnal ma bàyyi ma yii. nee na ab yarekat na dem ba ca foore ba mu tànnal ma bàyyi ma yii jël jikko yi ne am yaral ma ko xale yi. ñun ko ban mu ni muus. toogalal sa doom nga waxtaan ak moom ci muus. ñun ko waaw muus lu ci ne ba tax ñu war a wax xale bi ni ko royal muus mu ni muus dafa lewet bu gisee intérêt ci barab jikkoom du feeñ day lewet ca barab ba keroog muy jot jikkoom. yaral xale bi ni ko foo mën a dem bu fa sa jikko feeñ boo ñu bisee ci kër gi mel ni nga mel waaye foo dem sagalal sa bopp ni ki muus. muus bu nekkee ci kër gu amee ginaar dana fexe ban fat ko ci kër gi jox ko fu muy fanaan bu kër gi amee jën dana fexe ba fatu ci kër gi xajoo ko ñëpp xajoo ko ba lim soxla ci kër gi mu jot ci. miin na waa kër gi ba bu ñuy añ intérêt day daal di jege si ci bool bi ñuy dagg jën di ko jox waaye bu ñibbee kër muus nag mel ni muus. sëriñ bi moo tax mu ni na ngeen mel ni muus. xirrun ka mislil xirri xilmu ka mislil xirr ni ngeen lewet ba mel ni muus. sëriñ bi ni yaral xale bi toogalal xale bi nga wax ak moom ni ko na nga mel ni mbaam xuux mun ko mbaam xuux xale bi ni ko mbaam xuux mun ko waaw. sëriñ bi ni nee na nga ko teg ni ko na nga jéem a roy mbaam xuux mun ko mbaam xuux mi may romb ci pucc pucc yi mun ko waaw mbaam xuux moom na nga ko roy mun ko bàyyi ci lan mun ko ci yar sa bopp ci bànneex. yar sa bopp ci bànneex nekk xale bu góor bu toll ci digg dooleem njagamaar bu toll ci digg dooleem waaye nga roy mbaam xuux ci mën a yar sa bakkan ci bànneex ndax mbaam xuux yitte woowut bànneex. mbaam xuux bu góor bi ak bu jigéen bi mën noo bokk gétt atum lëmm te kenn du yitte woo moroom mun ko kon na nga roy mbaam xuux ci nangoo yar sa bakkan ci bànneex. allahu akbar.